Mouhamed ne naa la yaa ñu sagal RDV xam sa mbër def sa mbër wane sa mbër yaay booy siiwal sa mbër te kii la ñuy tiitaroo kon boo defee lii daal di ñëw xol de daal di sedd RDV sunu télé RDV. allo mbër. yaa ngi ñëw. waaw kon ñoom maa ngi ñëw dégg nga man ak gars yi nekk. waaw man a Matar Gueye dëkk Thiès juddoo Thiès yoroo Thiès yor tur bu bees ñu koy wax changement léegi changement laa tur nekk écurie Lamsar ñu changé ma léegi nag maa ngi def émission xam sa mbër bu RDV. Mohamed di ko réalisé mu nekk waa joo xam ne ko extra la. maa ngi lay jox rendez-vous jeudi 22h20 yeneen i feem wala boog changement is back changement is back changement.